bisu ma ko de. man ngay biisu yow. laat yaa ana kilifa ak biisu ana kilifa ak biisu. yow laat nga ne man nga nopp kii di ma biisu ngay xoole noonu di catali ba yow amoo fulla yow. kilifa bay biisu. kilifa dina biisu man may seet am ay jinne naa la biisu te ma bàyyi fi jinne yu rafet yi. d'accord. moom maa ngi ñëw dégg nga. bye bye. Yisu. lan looy ñàngal. lan looy ñàngal. sama ex la woon sama ex. lan looy. daa am lu ma bëggoon a laajte. waa bismillah. danga gént danga bëggoon ma seetal la ko wala danga bëggoon danga am problème bëgg ma fajal la ko wala. dama am problème bu ma nga fajal ma ko. ayca bismillah bismillah. man daal. waa léegi. reetaan yi lu ko war. dëgg la. dëgg la. non man moom sa martaba xam naa ko nag. sa martaba moom xam naa ko. nee leen kenn dina ñëw def farata si kër gi. incha allah incha allah. yàlla xam na ne soxla ma jigéen mais dangay am benn sarax booy def tamit pour ma gën la ko dàkkal. waa ban la. voilà man du ma nit bu xiif yaa ngi comprendre. waaw. waaw daa am lu may jox taalibe yi su ma lay defal ay ñaan taalibe yi laa koy jox. waa. jëndal 4 tacos spaghetti kebab 4 ak benn kilo dibi ak 3 boisson man soxlawuma ko mais yow waroo ko saraxel sa bopp. danga ma ko war a jox man ma jox ko taalibe yi soo ko saraxee du baax parce que foog ma jël ko def si ay ñaan jox ko taalibe yi. amul benn problème te man sax mën naa togg donc mën naa la toggal loolu kay amul benn problème. mbir yi gën naa gaaw de mbaa togg bi du jël ay jours. lii mukk yàlla te sëriñ kenn du ko xaarloo. laat. waaw kay. normal na. mais yow bu normal na de si yow la woon kon. man mii yow xoolal. ay yow la ak sa bëla yow la. war na la sa bopp jax ko mel ni ñamu ko. xamoo sa bopp de. ku dugg na. gis nga. bakki alxuraanu karim dama lay wax benn affaire xool ma la kii xamul kan laa. mais boo moom gis nga kóoras laa yëg. balaa maa wax ak yow ay nit laa doon seetal di leen réglé seen biir man mën naa la soppi jinkoom léegi si kanamu nit yi. deet xoolal wuy ba deet moom. yow laa si rus de yow laa si rus de. jéem a ci seet. di ma attaqué. xam naa ne c'est un problème yow relation kese la relation man xam naa loolu dundoo amoo vie dañ lay napp mais man damay gis xam naa bu baax ne yow da nga nekk kenn mu lay napp dëgg lam déet doo ma wedd si kanamu nit yi. waaw. te xam naa li ngay wax nii sa xel dalul tamit parce que à tout moment mun nga tourner nit ne la foofu mbaj fekk ki ngay waxal noonu la. bul gestu sama jinne yi tëj nañ bunt bi. tëj nañ bunt bi ndeysaan gis nga sa fit bi la jël mais nag yow loo bëggoon ma defaral la si sama xam-xam loo bëggoon ma defaral la si sama xam-xam. man daal kii moom. man daal na jàmm ji di daw rek. jàmm. loolu kese la amul loo bëgg a koo bëgg a bàyyi foofu noonu rus ko wax wala genre. ok si kay. waxal complet rek kenn reexuñu xam naa ne kenn nekku fi. du ki ngay xalaat nekku si live bi sama jënnee dañuy gis dañuy gis. mais yow. yow live rek ngay seetee wala. bon xam nga mënoon naa seet à domicile mais du ma recevoir ay clients si kër gi wóorul parce que parfois su ma loola jombal wax ma ko ma faj la léegi te yàlla ma tiim ay fen bugguma ko.
su dee yow da nga nekk si ay mbir mu jombal la soo ma ko waxee ma defal la mbir yi léegi nga gis sa bopp fu leer su fekkee yow da nga am lu la jaaxal lu la stoppé wala lu la jombal wala loo génn soo ma ko waxee ma def si xewal léegi si kurus bii nii ma téye nii toog ak ay jënne yoo gisul mais yow moom maanaam sànq li nga doon wax noonu